Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. foo jaar ba dem Dionewar laay njëkk a laajte man. ginnaaw mu la nuyoo. dañuy sant yàlla rek julli ci yonent bi yow da ngay sama waay mais man dama waatoon ne dootuma wax sax si kii bi dama ko waxoon ñëpp ne bàyyi naa mais xaw ma nu ma lay def ñu ngi sant yàlla bu baax nag dañu ñaan yàlla comme que ñu ngi jëm ci bis bi moom bàyyi leen bañ jëm ci bis bi rek mais foo jaar laa wax ci jaarukaay bi gaal nga jël jël nañ ko waaw gaal la kee laa àndaloon gis ngeen ko mu toog ma ngi sama wet moo tax bu ma déggee ay nit yu naan waaw mais am na ñu ne da nga doon soob demoo Dionewar moo tax dëgg la kii Joal la dëkk ku dëkk Joal ki ma àndaloon nii mi ngi nii sa ginnaaw taxaw moo tax am na yoo xam ne duñ wax sax nee naa la vidéo yi bu yëpp jénnoon waaw dama am yu may daw rek parce que am na ñoo xam ne dañ leen jox cër ñu ànd ak ñoom ñu dëkk foofu ci île boobu waaw tey boo bu seen image jénnee ak seen njaboot ne foofu day am lu mu xaw a demee mais barki Serigne Saliou rus naa wax lu ma du def mais Sa Touba ndax nekkoon risque sa vie tamit ci lu mel nii àdduna lépp risque la ki ne tente rien na gagne rien yàllaa fi nekk mais ki nga ko seqal dimanche maa gis nga ni mu taxawee non garaaw ñun ni ñu taxawee lañ gis ñun ni ñu taxawee lañ gis xoolu ñun keneen taxawee dañu ñaan yàlla daal yàlla mi nga xam ne dara tëw ko nam ñu daan suturaal di ñu may ndam yàlla suturaale ñu ko mayaat ñu ndam te incha allah danañu ko may li fi jaaroon dañ ne dafa xaw a yomb ci yéen te dimanche lii day dëgër ci yéen lañu ñu ba am na ñu ma ko wax boobu lañ bëgg sax lu dëgër parce que bëgguñ lu yomb ñu naan xamoon nañ parce que kii njool la waaw na dëgër tuuti garaawul te itam mbërum ndox la garaawul il yaa ngi ci ginnaawam Dionewar ji feer jën moom ndox te saa yu ci jénnee dee jën moom ndox te saa yu jénnee ci ndox dee luy loolu xoolal rek jën moom ndox waaw mais su génnee ndox mën ko ci ndox xam nga yombut déedéet waaye saa yu jénnee ci ndox pare mais maa xam ne Ndakaaru géej gee ko wër kon baax na comme ko xam nga ko rek baax na génnagul ndox mi jën wi daa mel ni de xam nga man mi nga acca mbokk yi ba tey nee naa leen ñi ngi fii nga xamante ne bi moom moo di kër Modou Xarañ Lo gis ngeen bu ngeen gisee drapeau bi ngeen xam ne kat lii saa su nekk rek ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo moom moo koy faral di takk fi ak waa fans club am mbokk yi ba tey wax naa leen nee naa leen fi nga xamante ne moom moo di kër Modou Xarañ Lo gis ngeen ko nii nag Sa Touba ma nga nële mi ngi ne di ñuy préparé na li nga xamante ni moom moo di combat bi gis ngeen yaayu Modou Xarañ Lo ma nga ne ca bunt bi lépp rek nag ci sarax yi nga xamante ne bi ñi ngi koy faral di def ci open press bi gis ngeen Sa Touba mi ngi noonu gis ngeen li nga xamante ni bi tey moom moo xewandi fii ci kër Modou Lo ci préparation open press ba mbokk yi ba tey ñuy wéy di ànd ak yéen ci làmb ji nga xamante ni moo war a dox ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Siteu ak Modou Lo ba tey kër Modou Lo nag gis ngeen ko ni préparation li nga xamante ni bi moom moo di open press bi ñaa nga ca stade ba waaye ña ca des ña nga fii di xaar Modou Lo ñëw ñu ànd ak moom yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ci stade municipal bu Parcelles Assainies mbokk yi ba tey wax nañ leen ko nee na leen saa su nekk rek seen mbégte suñu bànneex la ndes tuuti rek dinañ xool ki nga xamante ni moom moo di Sa Touba daal di koy jël moom itam mu wax li nga xamante ni bi tey moom la fas yéene indee ki nga xamante ni bi moom moo di mbërëm muy Modou Xarañ Lo mbokk yi ba tey mi ngi noonu gis ngeen nag ci lamb ji ba tey ki nga xamante ni bi moom moo di Modou Xarañ Lo nag moom yegg seegul fii nga xamante ni moom moo di ci kër ga tey bu ngeen gisee photo yi ngeen xam ne kat lii photo Modou Xarañ Lo la waaye nag gis ngeen ba tey ci làmb ji ki nga xamante ne bii moom moo di Sa Touba moom la ñuy toppee noone pour mais Sa Touba li ma la ñu laaj mooy am na fu ma dëkk amutug dex déedéet comme que maa ñemam ndox ba ci yéeg waxuma laa leneen sëñ Fall ana Modou mi ngi ci jàmm mi ngi ñëw cey Sa Touba man de am naag jaaxle ana ko sama thérapie bi acca ba tey mbokk yi gis ngeen ko kër Modou Xarañ Lo la ñu nekk ni gis ngeen ko noonu Sa Touba la mu wax nag ci li nga xam te moom moo di préparation combat bi gis ngeen ko noonu mbokki internet yi ba tey rek wax nañ leen ne leen saa su nekk seen mbégte suñu bànneex moom nee na ki nga xam te moom moo di Modou Lo mi ngi ñëw moom Sa Touba moo ñu ko waxani ba tey rek mbokk yi ñu woy di ànd ak yéen ci li nga xamante ne bii moom moo di préparer gëlëm gaa ngi noonu gëlëm gi ñëw na gëlëm gi ñëw na gëlëm gaa ngi nii gis ngeen ko la ilaha illallah lii de gëlëm gu toll nii de mosuma koo gis la ilaha illallah xoolal ma gëlëm gi xoolal ma gëlëm gi xoolal ma gëlëm gi xoolal ma gëlëm gi
la ilaha illallah xoolal gëlëm gi la ilaha illallah gëlëm gu toll nii damaa ngi koy soog a gis sama àdduna waaye xoolal ma gëlëm gi xoolal Sa Touba ak gëlëm gi Sa Touba ak gëlëm gi la ilaha illallah mbokk internet yi gëlëm gu toll nii de mosuma koo gis sama àdduna gëlëm gi directement Mauritanie lañ ko jëlee directement Mauritanie mbokk yi gëlëm gaa ngi noonu Sa Touba nekk ci wetu gëlëm ga di ci def ay mbiram mi ngi noonu gis ngeen ko mi ngi noonu mbokk yi Sa Touba ak gëlëm gi mu mel ni gëlëm gii daal nekk na gëlëm gi nga xamante ni bii daal laa ilaha illallah xoolal gëlëm gi xoolal ma gëlëm gi ak Sa Touba mu mel ni daal mbokk yi li nga xamante ne bii tey moom moo di fii di kër Modou Xarañ Lo ña ngay préparé li nga xamante ne bii moom moo di combat bi nu mu waree laa ilaha illallah naar xoolal ma gëlëm gi laa ilaha illallah xoolal ma gi gëlëm xale yaa ngay riir topp ko xale yaa ngi riir topp gëlëm gi laa ilaha illallah ay waay lu kéemtaana ngoog mbokk yi mu mel ni ki nga xamante ne bii moom moo di Modou Xarañ Lo ma ngay préparé laa ilaha illallah xoolal ma gëlëm ga mbokk yi lu doy waar laa gis fii ci kër Modou Xarañ Lo gëlëm gu nu toll nii mosuma koo gis sama àdduna gëlëm gu toll nii mosuma koo gis sama àdduna mbokk yi xoolal ma lii rek xoolal ma lii laa ilaha illallah mbokk yi mu mel ni préparation combat bi li nga xam ne moo di combat bi ña ngi koy pare bu baax a baax fii ci kër Modou Xarañ Lo waaye nag tey open press bi gis naa lu doy waar lu yéeme laa gis fii ci kër Modou Xarañ Lo mbokki internet yi gëlëm gaa ngi noonu kër Modou Lo ba tey préparation open press bi mbokk yi la ilaha illallah gëlëm gu toll nii de mosuma ko gis sama àdduna gëlëm gu toll lépp étage maa ngi koy soor a gis. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.